tey nag ba la ñu gisee xam ne ñu ngi fii nga xam te ne moo di Thièyène Jolof. suba ak léegi rek ñoo ngi wéyal siyaar yi ak nuyoo yi. di sant yàlla bu baax ndax soxna Aram Ndiaye Diop moom lu ñu si waay woo ñu wuy si la. bi moom taxawaay bu kawe la ci man ndax naa bi si nekk tey nag maa ngi fi doog a ñëw waaye maa ngi ci am moom ak kontaan bu baax a baax a baax. borom Njenne bi ma fi ñëwee tamit gis naa fi liggéey lu bari ñu ni Mame Cheikh Issa Diène moo ko defar ci loxoom te loolu yëpp daf ñuy yokk ñun fulla ak fayda ban gën a amaat Pastef gën a takkaat suñu laxasaay. ñeenti at benn bi ñu ngi ko commencé ca barab ba foofu la dal bi nekkoon. surtout Mame Cheikh Issa Diène ñu koy wax sëñ Fallou moom moo ñu sase ne an mu ne yéen waa Thiamène yéen leen sase wàllum set setal mi xam ne ba maagal gi jub see ñun ñoo ñëw def set setal yeeg yooyu. ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ bépp taalibe bi boo xam si yaa ngi wéy jenn rek ñoo ngi lay soññ si dëkk bi nga daw wut sif ko ndax njëriñ nga fi ak barke tamit moo ngi fi. ñu woote Thièyène Jolof ñu ànd ko ak ñoom bu baax nag ko ñaan suñu borom yàgg koo teewee liggéey rek. yéen ci soxna Aram Ndiaye soxna Mariama Diop ñu am ko ni ñu ko bëggee te gis nañ ni mu ngi yokk. ñëw ngir màggal jëmm ji fi tëdd. auzu billahi ji fi tëddee woon. min as-saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama qasidatahu qaalaha Ibrahima Diouf al-Mashari fi mari sayqi Isa Diène barakallahu fiha lam yazal bi maana anna. nuyu bu baax di leen siyaare ci suba ak léegi rek ñoo ngi wéyal siyaar yi ak nuyoo yi xam naa ñoo ngi taxaw ak benn dayra bu jógee Njene Lagan xam naa dañuy bàyyi jëwriñ ji rek bu ko defee mu dikkal ñu ci dayra bi ak turu dayra bi ak sababu teew fii ci Thièyène Jolof. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi nuyu mboolem jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di ñaanal sunu xalifa Cheikh Abdou Alim Diène sunu borom yàggal ko fi lool te wér. ñoo ngi jógee Njenne Lagan Njenne Lagan gu Mame Cheikh Issa Diène dayra bi nag mu doon dayra boo xam ni fédération lañ ko tuddee ñun fédération soxna Maam Aram Ndiaye Diop muy ànd liggéeyal Maam Aram Ndiaye Diop di waajuru ku tedd ki ñu ne ñu am cofeel ci moom lool ngir ñëw tamit jëmmal bis bi ñun dañ cee am ndigal lu wóor ndax toog nañ ci kanamu ku tedd ga Cheikh Abdou Latif Diène yàlla na yàlla yokki leeram mu yàgg nu cee soññ lool ngir ñu jëmmal bërëb bi mu doonoon ku ko fonk lool ndax nag Cheikh Abdou Latif Diène daf nu daan wax ni ku mënut a dem sax paasal leen ko ngir mu dem teewe ji màggal ga ngir fonk gum ko fonk ak bëgg gum ko bëgg ak ngir nu jëmmal jëmm ji fi tëdd ساجن سل كرام وفاس بالقرب والرضوان بالقدام عدا المفاقر ساجن سل كرام وفاس بالقرب والرضوان بالقدام عدا المفاقر ساجن سل كرام وفاس بالقرب والرضوان بالقدام حب القديم ومصباح الطريق ni mu gën a rafete rek ñun ñuy doxee noonu ñun nag dañoo féete ci wàll bi nga xam ni dañuy xool lépp loo xam ni lu taq la ñu fexe ba mu set ba ñi nga xam ni ñoo féete ci wàllum togg meeg yooyu luñ ci war a yittewoo rek fekk lépp jàppandi. waa kay jërëjëf waa gis nañu tamit yéen waa fondation Soppay Mame Cheikh Issa Diène nekku leen fi yéen kese si waañ wi da ngeen fay nekk ak beneen daayira ñu bëggoon nga ñëw si tamit. waaw ñun dong nekkuñu fi ndax yàgg nañ fay fekk ay daayira yoo xam ni yu jàmbaare leen yu takku yu nungoo liggéeyal sëriñ bi te fonk barab bii waaye ginnaaw looloot waa fondation bi ñu ñëwee taxaw nañ ci taxawaay bu mucc ayib ndax ku ne xam na ni bi ñu ñëwee àndu nañu pëstëf boo xamante ni sii maanaam jéggi na dayoo loolu nag dañuy ñaan rek mu gën a yokk te gën a jëm kanam
waa kay gis nañ tamit biñ ñëwee waa fondation beeg waa daayira bi kenn mënu leen a xàmmee ndax ànd nañ nekk benn wane ni lépp si njenne gi la. waaw loolu moom day lu war ndax ñun ñëpp ñoo bokk Cheikh Issa te ñoo bokk lu ñu fi indi kon bu ñu àndee doon booloo doon benn day mel ni dañ koo defee ni ko sëriñ bi bëggee. man yamsi bila wulaami fatan adi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax siyaare leen di rafetlu bu baax a baax liggéey bi taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci kër Cheikh Issa site bi nga xam ne mu ngeen àndal ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax mu mel ni comme li sunu jëwriñ wax rek liggéey bi day cosaan loo nga xam ni dañ cee demee ndigal te jëf jëpp moom jëf ji ci ëpp solo mooy jëf ji nga xam ni ndigal nga koy defee te lii comme ni ko sëñ Massaer waxee sëñ Abdou Latif dañoo toog mu xamal ñu ñun lii mooy sunu cër waa Njenne ak lu Njenne gépp nga xam ni kon war na ci képp koo xam ne si yaa ngi wuyoo jenn ak képp ku sopp maam Cheikh Issa ngay teew ci màggal gi ngir jëmmi soxna si nga xam si moo fi tëdd mu wax ni cotisation ku ko amul na ngeen ko na ko def paas ku amul paas na ngeen ko jéem a paasal ba mu dem fekk màggal gi mu mel ni cosaan li yàgg na lool ndax bi ñu dalee màggal seeg léegi jóge Njenne booba lii lépp amagu fi ca buntu barab bee lan doon dal def fa baas bu ndaw muy màgg di màgg ba tey gis ngeen xéewal ni mu yaatoo ci barkeb soxna si di ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex ba luñ fiy sàkku si luñ fiy wut si rek ñun ñëpp ñu am ko. bun muqidun yaqir baru karimun jaawa bun muxjilu diyaami rabbul. waa sëñ Mbacke ñi ngi delloo ziar ñi ngi jiital suñu nuyoo ak suñu ziar ci xalifa général Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér noonu la ñuy ñaanalee Cheikh Abdoul Halim Diène mi fi nekkal Mame Cheikh Issa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem njabootu Mame Cheikh Issa Diène bi ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen waa Ndiéné Média TV ci seen liggéey. jërëjëf soxna Dior taxawaay bi am na solo trop waaye lan mooy sabab bi lan moo tax ngeen jugee Touba ñëw ba fii ban taxawaay ngeen fi am. waaw kay jërëjëf sëñ Mbacke ci laaj bu am solo boobu mu mel ni nag fondation bi moom dañoo woote ngir liggéeyal Mame Cheikh Issa ak waa këram kon bu demee ni tey jii ñuy màggalal soxna Mariama Diop di waajuru Cheikh Issa di soxna su màgg di soxna su sell li war waa fondation bi mooy ñu dagg seen i tey yëpp ñëw boobu ba léegi nag dagg nañ seen i tey yëpp ñu ngi ci biir démb ba léegi. yow yaa ngi fi doon ñëw wala yàgg nga fee ñëw. waaw bii nag mooy sama première année ci màggal gi ma di ko teewee. lan mooy say yéeg-yéeg bi nga fi teewee ak yan jeexital nga fi gis. jërëjëf xanaa di dellu santaat rek bi ma fi ñëwee gën naa amaat fierté ci sama bopp ci nekk taalibe borom Ndiéné bi ma fi ñëwee tamit gis naa fi liggéey lu bari ñu ni Mame Cheikh Issa Diène moo ko defar ci loxoom te loolu yëpp daf ñuy yokk ñun fulla ak fayda ban gën a amaat Pastef gën a takkaat suñu laxasaay ñi nga xam ne nag ñëwaguñ ci nag di leen wax ni rek bàyyi seen itte yëpp ngir ñëw tey rek ndax ak jëriñu rek lañ ciy jëlee. jërëjëf soxna Dior ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal suñu caméraman yi ñoo ñuy topp di leen jox di jege ak beneen membre boo xam si ni mi ngi ci waañ wi di leen topp lépp loo xam si mooy liggéey bi rek ak lépp loo mooy taxawaay bi ak képp comme ni teew nga fi di taalibe rek ñi ngi jaajëfal ñëpp di siyaar ñëpp. rabbul jafanillati daban qadim tilaat birudi wal lahmi wal akhbari wad dasami rabbul jafanillati daban. waaw ñu ngi doon siyaar bu baax suñu Mbàkke ñu ngi rafetlu taxawaay am na solo masha Allah leen siyaare leen ñaanal di wax ni ay jàmbaar ngeen. jërëjëf Serigne Bassirou lan mooy taxawaay bi tey jii nii ci bisub soxna si nga xam si moom la ñëw fi di ko màggal. waaw taxawaay bi moom taxawaay bu kawe la ci man ndax naa bis nekk tey na maa ngi fi doog a ñëw waaye maa ngi ci am moom ak kontaan bu baax a baax a baax. waaw jërëjëf Serigne Bassirou mu ci am kontaan ko mag loo ci yëg nag bi nga xam si tey nga fi doog a ñëw loo fi fekk ak yan jeexital nga fi gis ak lan nga ci soññee ñi nga xam si ñëwaguñ fi. waaw fii nag jeex na li ma gis moom macha Allah ndax démb rek fa fan demoon li ma gis soir bi yéeme na trop ak yéen jeexital yi ma gis si barab bi tamit macha Allah ak xidma bi tamit neex na ma lool macha Allah. ndeysaan xidma bi neex na ko lim gis yow daw na yaram ndax ku teew ci bis bii rek di nga gis liggéeyu Serigne Touba bu kawe bi nga xam te ne si def na ko fii di nga gis it jeexital yi fi am ngam si dañ lay wax mag ñi ñoo ko fi def ku mel ni Mame Cheikh Issa Diène leeral nañ fi tamit leeral yu bari yoo xamante ne si ci diggante ñu ko fi daan fekk la di ko siyaare si kon ñu ngi lay jaajëfal Serigne Bassirou ko qadim tilaat bil urfi wal lahmi wal akhbari wad
كل مفتقري بذابل الضيق من ضيفي من عرب ومن عجام ci waañ wi muy dalub waa Njenne ñu taxaw ak soxna soo xam si mi ngi jógee ba Njenne Lagan muy dëkkub maam Cheikh Issa Diène dañ koy bàyyi mu nuyoo ñi seetaan. nuyu waa Ngaay nuyu waa Njenne Lagan ba Touba yàlla nañ ko fi yàgg a teew man de maa ngi ñëw sama bii mooy sama ñeenti at benn bi ñu ngi ko commencé ca barab ba foofu la dal bi nekkoon xam nga loolu mi ngi yokk yàlla na yàlla yokk mu jëm kanam di ñaanal maam Aram Ndiaye Diop yàlla saa borom yokki leeram taaf na si barkeem. yàgg fee ñëw mu nekk si ñeenti at si ren lan mooy yëg-yëg bi lan mooy tolluwaay bi lan ngay sentir ci ñëw bi nga fi daan ñëw ak yokku tegeeg yooyu noonu. li ma ci sentir mooy saa yoo ñëwee ba sukk ca barabam bee boo ñaanee yàlla saa borom may la ñaan googu soxna Aram Ndiaye Diop ñu gën koo xam ci maam Jolof Maguette Diop loo fi ñaan yàlla saa borom dina la ko may. saa yi ma ñëwee nag dama daan ñaan ki ñëwagul yàlla na ñëw ñi ñëwul woon it ñu ngi ñëw bu baax te bu déwee ne day gën a yokk. تقسى على أحد بالنور في بالفم أو بالقد بالقلم أما هدايا ولا تقسى على أحد بالنور في بالفم أو lan moo sabab teew bi fii nii ak teewaay bu am solo bi ngeen fi ak mbooloo mi ngeen fi àndal. waaw sabab li la mooy ki suñu borom booleel muy Cheikh Issa Diène waa juróomu tedd yu tëdd fii ñu doon dal si barke rek fa ñëw fi ànd ak mbooloo mi nga xam ne dañoo jug di liggéey Cheikh Issa Diène de fondation soppe maam Cheikh Issa Diène ñu ñëw fas yéene ànd ak ñoom liggéey fi wut fi barke bu ñu jëriñ rek teeg ëllëg moo ñu fi indi. lan mooy yëg-yëg bi nga xamante ne si nii yaa ngi koy yëg bi nga teewee fii nii. yëg-yëg gi moom mooy ak tawféex ndax bi ñu fi ñëwee ba léegi yëg nañ fi tawféex koo xam si kawe na lool te ñoo ngi si soññ bépp taalibe bu wéyee jenn di la soññ di nga ñëw Thiène Jolof gi wut si barke ndax ñun ne bi ñu fi ñëwee ak léegi rek liñ fi yëg kawe na lool ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ bépp taalibe boo xam si yaa ngi wéyee jenn rek ñoo ngi lay soññ si dëkk bi ndax njëriñ nga fi ak barke tamit moo ngi fi te ku ne xam na ko tamit soññ suñu bopp di soññ bokk taalibe yëpp. waaw jërëjëf Serigne Fall ñu ngi lay siyaar muy kàddu yu am solo di ci soññi boppam di soññi mbooy ci taalibe yëpp yaakaar naa ku ñëw fii nag di nga xam di nga wéral kàddu yi mu wax ci barke di nga wéral kàddu yi ci ay tawfeex yi fi am ndax histoire moom yàgg naa ne li jëm ci Thiène Jolof ndax diiraa bi Sëñ Tuubaa def na mag ñett ku ne fekk na ko fi di fi indi àddee ñi di fi siyaare si kon yaakaar naa romb na foofu noonu sax dañuy wax fi ñu mën a yem rek waaye romb na foofu kon ñu ngi lay jaajëfal Serigne Fall di jaajëfal mbokk ñi seetaan ci Ndiéné Média TV بالقات بالقلم وسير سيق على رغم عسود فاكم أطاع ما فاف من باد ومقتتام ما لي لمصر ولا فيما هوى أراب لكن بتكريئا جوبة دمهم عيث ابن معي ساجن قد ستعد أنواره فاهتدى بالفضل كلها من عيث ابن معي ساجن قد ستعد أنواره فاهتدى بالفضل كلها من ونال ما نال من أذرار تربيات حتى خدينا لله لساقك اللوام ونال ما نال من أسرار تربيات حتى قضى بين لساقك اللوام
محياه مولانا وساد به إسلام عيسى بلا حسن ولا ألام بحق أستاذنا مفضال أحمد من هو القديم بما أعيا كل قديم وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان الحمد لله المسير بالعباد ثم السلام على باب الرسال فوز جميع السالمين الغرين سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعده فللعليم في أمور عبده ضاق فؤادي لأجل ذنبي بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي أهلي أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي ربي